Salaamaaleykum Ibrahima. Ok, nga ne ci nga ne laaj bi di dëkk bi nga ne lan la? Moom tëddee kon parce que il est là yoon yi gën a gàtt ci Ah, ci gay gay ah ci jawm dari leral na lon na ko aqsaru tarikhin ila llahi ta'ala wa shadbu alwujud alwahbi bi mimhati alwujud alhaqani wa huwa amrun ya'lamuhu ahlu Allah on na ko de mana wana ko ab chache li c'est ben wofu du sasseli bu ñu won ci khilafa bi bo cheikh bu dewek mom ak sinafa ak ñu jox na mak buru tak gaay dal ñoko demon ci keur ci baagi di len tragal nonu bama ko joxe waja mu xol ko nema dal ne ah dal ci jaxle dal dama ne ko aqsaru tarikhin ila llahi huwa tarikhul mamnu' wa huwa shadd wujud alwahbi bi mahati wujud alhaqani wa bu ya'u adu mun ma jid tarikhul mamnu' rek lolou kay sharahan kay ked ko wax mané ko wata batil ilahi tabtila soxna mak abdou wudou ne ko deglu ko xam nga tabatul ila llahi moy al inqita'u ila llahi ta'ala bil kulliyah sala salama dana xey suwo ba ci dik ni wa ndax añ amna soxna yene ko deer mané kon worna mané kon dik ni kon ya wata watal digal la de yalla ko digal bayiliko seigne sari ne bayiliko duyut boromum xel waye taxuko danu ko lerna leg nak lolu ci mana moy ci nga fatte ak dunu jinu ne ak alakhirah fatte ko fat yalla sepp xol lol xana mo yatnu xana fudiyam lol ken ko rek man nga ko fi waaw ci dobu dam na dawrul murid dawrul murid ah lan moy abrol murid min murid ci rolam ci lan ci aduna ji wala ci lan manam rolam rek ci nan la wara doxale ci digeunte ak yalla kon damay gis ni yenn tidiane yu bari danaka ñew dañuy damay gis ñen ñi dañuy farlu ci jaamu yalla dama gis fi ni ñu bari dal pour ñu gis ci di jaamu yalla lu bari day jafé la ngeen xam nga murid gu bes gi mom du murid wa lolu murid mom lolu murid dafa am ben professeur bu ñewon fi ci école excellence bi bu ko suñu bakku bu bi accord la won xana yakana ko fedd man dal suñu mamoro neena mo fi mom ko mo fi yobron bu def ben muhadara ab orientaliste la monsieur shirqala di waxtan nangam ablay ñang ki mourid di wan dal ne mom amourid la dal ne man professeur bi ma jangal al kharun awwal thani hijri yeeni jang nako juuf jet ma dal jël kaddu ne ko kila jangal nak mom jangul jangul diine ngir defar ko da ko jang ngir mabbo ko tang jeer mané ko nun ka duñuy mouride xolal jigen ñangi ni muru wuñ su do da ko ne walantana li diina hatta tasri gis mak yasinu bi tax mouride bon bo bëgg xam mouride dama ci binu señ bi xam nga ko kon nun li am ni mom li tuddé paradoxe paradoxe moy niru niru dara te bo non nepp doru ko lolou moy paradoxe al mufaraqa manan non mom kuy wote woné mourid nga ba nopi te jamu yalla ben top italie la wala fa france da ab gaay masalik bobu seigne sambay traduron yor ko abdir dik ni len ñaara manam ki bindu masalik deet seug bi bindul masalik wala yeen du ngeen ay do ngam ko la xale xale bismillah ñu la ak ñu tuddé salik moy ko xamantene da jël wërdu ma xus kasse jërit salik tassawuf la mom tassawuf la da ko manam ki bëgg dugg ci tassawuf moy ki nga xamantene ki nekk ci tassawuf moy ki jël wërdu ma xus kasse wala une fois ko mu bol ak ay yene mana legi wërdu ma xus day xamna moy boom gi dox sun ngeen ak seigne touba ndol kep ko la jox makhous
koka moy sub serign ci sa wof asheikhul haqiqi wa man a'taka al wirda al qas bi tariqa legi mom non nak mom du tariqa xarak la don wala atariqa huna bi ma'na al minhajiyya al mustafawiyya méthodologie bi sala sama don yare madina lolou lañ tuddi tariqa ci mourid gram seigne touba kon legi kep ko xamné sali nga ne nga muuta ñak nga jël wëddu wa illa nak nga jël leneen lo xamne dañ la ko tanal man na nek ba tay waye wëddu bi mom moy boom gi ñuy lekkale ak Seigne Touba connexion bi mëna am sun yëddu waaw am wëddu mom kep kuy muuta rek da nga wara jël yit ah nit baat bobu nak do ndax gisuma fi Seigne Touba bi wax lool waaw amna ñu waxay laaj waye man ah gisuma fu wala bo ñuy garal ko melni isa gi mom lolay wax man nak dama gis ne manamalu ahli madinati mabda bu bob lay jefandiko legi gi lutax diguma ci mag ni ñuko da waxtani lono makhus amon nañ ko sama baye mom suñu ko madina ndayam mo ndey suñu ko madina mo lajon suñu manar sama baye ngir dal mo jappale ko ci liggey bi sama baye bam fay nekké ab bir suñu bëkk ba dina jox ko makhus da dem ci suñu lam job jox ko wa suñu ci tuwab di dañ ko dem ci serigne kon cheikhou rabbi bi lay ko ci ndigal mu dem mu ne ko ma ga dem wa kon waaw ay wa legi ku bëgg ndigalu yalla nan lay def ah kara nak yu bax yi rek nga necca lu melne dana ko deg ma ngi ko do na war sax de ha ñu ngi tuba wa ke ñu la ci ndar soona ci jaay okay soona ci jaay ba do tok ne soona ci jaay do tok ne bismillah laaj bi lu mu doli won ku bëgg ñeegul yalla lan la war waxe ki wuyugo mohammed wuyugo bismillah do tok naaw mana ñeegul yalla ku ko bëgg da ngay moytu kam ci lay téré yi le gëna ñu am solo nak moy jéggal jamm yi di jéggal dañ leen di akay dafa am ko waxane dafa am ben dongab dara neena dinkan ne won ben rom dongab dara ne ko suma fi bayiko nang mu julle suma señ bi bu mu julle mu ngi dal tribe yi waye ne ko lu ci tax mu ne ko suma señ bi ka dama ci selu ci mom ne du jegle te ko dul jegle mu nta ñaan jegal bam nelewé ñu and dem ci war ko taxawu donga bi dañ ko señ bi kat diw neewon na bul ko taxawu neewon na bul ko ah mu ne ko bismillah neewon ma taxaw ko ba dikoy may mu taxaw ko ba ñewé nak woko ci am niki ni ko wa légui lolu mom lutax ñu ka neena day yow da selu ci yow neew do jigeel ku jigeel nak munte ñan jigeel mom xamako kon am su kon jigeel ci sun biir waaw lolou ko kon mom dana tax ba bis nak so beugé ñaan jigeul mu ñen mara waaw ak ban ma huwa as-sa'adatu fi dunya bu dé téxé ci aduna mom happiness ci anglais koku mom moy nga am aduna waye am aduna toa bi ko am dem nañ ba xamni né du téxé matière téxé mi ngi ci amna ben bind katub ab nim sa wi la bindina ben tere tarjama nango ci arab moy atamalluku wal kaynuna anglais bi mi ngi tuddu to be or to have da waxul am solo dane aduna li fi nek moy am baga don mune to bi nak ñom dañuy am mune nak am rek nak taxu taxe li taxa taxe moy nga don dara ko taxe kon mom ci niko ek from waxe kon mom don dara moy taxe leg nak nga don mu'min muslim muhsin taxe nga lol moy don dara lol moy don dara sikut dam ko ma nga ne
Suisse ak Suède moy ñaari réew yi ëpp ay milliardaire dafa la xaru ëppé dem na fa naw drogue bi drogue Suisse bo démé seen mbédd mi ni goné dañuy drogué wu té yor nañ ba jéxal xamatuñ fuñu jëm waaw da to bi dañ jaxal ñom Suisse dañ jaxal mo mo da kon sans de deug moy dundu di ni baxay wax waaw yalla ñu ko am ak lan man arada ru yete cheikh cheikhul khadim xana xana nak nga gor gor ba sa ufuk sa horizon lekkul horizon sa ufuk waaw waaw lolu mom mom lolu mom ndax da sero gi day set nak su boba ba bu don jaar fi nga mako gis xam nga mom mi ngi jëmbeli mom di wër nek ci ay yittem waxe nak leg nak yow sa xol ndax set na ba man ko ba man ko gis foko mom ci walay don waaw lool mom tatahur rek tatahur di lab rek da nga muju man nam lab nak waye lool procedure li don waaw man na nek tay diwen ginaaw diwen ah waaw yalla ngi ko son bo am jegal waaw salani ko waaw sindidi ak innam ni abdullah amin yam waxon ma diko jang sabu bi da bëggon la sindidi de dañ wax ne fuñ koy jang suba ngon dof boy sey du fa yewoo sindidi innam ni abdullah mom dafa bax ci setané lool jinné mom jinné mana tay ben way wono fi xawma man yul nek ci toob bi xawmatumako trouy ci xawmako mune man doom da wiridi yobou dingo hôpital toba bi xamuñu dara maneko jël inam na bindé ko bi tak ñet yoon bi tak bi naan bi sango ay fan mo waat man ne wërna setané mom inam na ci gëna na gaw waaw di ko li mo guddii manam na ndigal yow diko defal ko sikur kay ñepp nga jox rek di def waaw manam guddii gi di ko limo man inam na sa baye mako digalon ci dara ja ndax dañu wax ne man dal ñoñu di jogudi soko day limu du la mandra man ci dara ja la ko mako lewon amna ku ñuy wax xatfa kasse ndam ngeen ne ba sa koy waxtane inam na njeriñam ak yoyu ci école ba moy jamaa sey fi bobu ñuy def ma dañ def na darsa bo xamne ci lolu la ko jëmele mune mom mamam la xuma bayam dafa daanu won ci soror bu mag bi jamono bi ñi liggey juma ji yo xassu fal ci fal ñu ko yobute ci sem setu dal di bindul inam na nen lañ ko xol ñu xol ko mu dal di xek motax mam joju mam la way xana wala bayam man fekk na sa denju ba bi ne la wé fete nako Seigne Moutram ci fa lu ko kërëm ñaan tuddé na doom inam na xar fakk nak néna lolo ko waral inam ñeena jëw moko sewoy néna fi magal ko kon xam nga leer kon leer na ak lan ak mooy bu jiss bu mooy mo xadima ok gis mo moy xadam ak miday di seigne abibou ne seigne modou sama rakki neena seigne mo mamour sey la ko ñu riwaya way seigne modou mo fekk na ko seigne wax ko ak gam ñent yi ko def ci guddii wala bis bi la ci sedd la ci aw yu kenn du la ci opale seigne abibou soxna aminta ñaan bu ko ci wax sax yi neen citoyenne man seigne mamour sey la ko ci ko ñu jire seigne ayou son amit ñaan señ bi légui na señ modou légui señ abibou son amit ñaan señ bi way bi légui ko ñaan ci umu hadi son amit ñaan ci umu hadi mo ngi dina la bokk mo ci umu hadi la bokk ci umu hadi la bokk waaw ci la bokk waaw ko xam nga kon lool mom du deugël la xana deugël la ak lan dama mësa dégg nga wax qulu wallahu ni amul ma xuss ba fukki ak ñaar waaw soona si mom yoon ma xuss kon soona si doxna lolu fukki la xlas ak ñaar ginaaw julli gu ne
yene ci weddu makhus waaw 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 xona ko yagol sax xamna xamna da yalla da yalla damine mo sama waxe waaw mo sama waxe waaw waaw da yalla dama diggé nga joxe ko ci son bobu non nga don def waaw bima démé dama ka wax wa kër gi ñi nga xamné sama yaay sama yi doon xanaan bëgg na ngay ñëw pour nga jox ko jox na ko rek doon na ko kon non diko jëfëndiko non la kay waaw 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 non la do la non la kay ñaari wa ginaaw ge wa so da ko bëgg wa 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 nga joxal mako han dama bëgg nga joxal mako jox na ko xali du ci nek secrétaire ya len ko son bam sarax bak so seigne touba wa ñun ñëpp rek da yalla da yalla da yalla ñun ñëpp rek mu su bob yalla nako koy jëssalat ci ci ñun bak seigne touba ma de ko ñu ni wa kan haqqan seigne sall da ka fon kon lool waaw karangé la karangé la ku wax seigne fallu gui do ngam seigne soxna sugawan rahimoullah néna ma sugawan néna foko jangé koñ yi koñ bu nek ñin fukki kër ye fété fofa seen karangé mi ngi ci salaw waaw mom karangé digg la mo hmm foko jangé ñin fukki xibla ñin xibla yi ñin fukki kër ye fa né ci garangi selo xibla gune ñeñu kër yo fété ok nga xane leg yow jagale mana fi da'irati hifsika ci kout kay nan lañ koy jangé benn yoon benn yoon rek ma ñi nak ñom xamu ñu won nak di jang ab lim de mom ala xamu man diggum ko ci ma ngi nak waaw gune kay xana di jangé xassida ñoo ba bay bu mujju ko ba am ko yoy mom lol de xana ngir japp ne kat xam manam wax ji xana rek mu neex la nga diko def bu re sin didi mom su fa lu gi mi neena ma sona su gawa neena ku ko xamne da xat bu mu ko jang ñaari beet yu wukun moy sen ya ñaari beet yu su ko ba mo ñet yu ndoy na ñaari beet yu koy taxalo kon moma Waaw dum ligene seigne bi man de commandé dama gëdd ba taxaw xol nako seigne bi ne ko gisugo keur wala gis leg nak keur wu nak mi ngi fi ci nan ndam lan ndam nan ndam gi ni fi ndam gi ci ginaaw xuma kebe mer ndam ci ginaaw kebe ndam xuma ndam lo deug fo minima fa la ne minum ci doba Ah, señor, no me gusta.